ak maître Khoureyssi Ba yéen maître sa jàngat ci verdict bi daanu tey. non verdict bi moom comme on s'y attendait gars yi àtte nañu lu ñu bëggoon àtte bettu kenn ñaaw nañ ci njort te noonu la amee donc xalaat nañ ko woon mais nag métti na ku ñu constaté ko politique rax na dugg ci mbir mi ba Alaaji Malick daal maanaam mën nañu wax ni tëj na Khalifa Ababacar donc jusqu'à plus ample informé voilà ñu xaatam. mais maître ay askan bi am nañ ay jixi jaaxa ci parce que ñu ngi ko doon toppee $1 milliard lañu wax te gis nañ ne amende $1 million lañu ci loolu lan la mën a nekk que somme bi ñu ko doon toppee moom moo ëpp duñ ko alamaan nii lan ma ko expliquer. non amende 5 millions la amende bi peine la maanaam ci justice parce que xam nga amende peine la rek loolu wutewul dara ak dommage intérêt waaw amende peine la dafa mel ni ñun la tëj nañ la kaso boole nañ ci peine amende wala amende rek la ñuy yem nit buñ ko jàppee ci dara même ngay dawal oto par exemple def accident mën nañ la condamné peine d'amende loolu du ndàmpaay de ndàmpaay la ba leneen la ñoom kenn condamné wu leen ndàmpaay parce que dañu dàq état bi li mu demandé ci ndàmpaay ñu ne ko lii du xaalisu état kon bàyyi ñu tranquille tribunal du ko condamné wuñu Khalifa Sall affaire mbiru xaalis sauf li ñuy wax confiscation du 5e de ses biens maanaam alala ci xaaj boo jël dañuy ci jël benn ci juróom saisir ko ñu ne nag dégg nañ tey lu yéeme parce que yooyu buñ ko saisiré dañuy ne trésor public dañ koy jox mais ci jugement dañ ne dañ koy jox la nation sénégalaise ñu bëggoon xam nation sénégalaise mooy lan dañu koy jox ndàmpaay wala saisir confiscation donc de façon décision bi ñun dañu amagul temps apprécier ko ndax amaguñu tous les éléments ndax juge bi ci boppam bi mu ci nekkee bi mu tuddee juróom ati kaso rek gis nga li xew bu doon yaa ngi ci salle bu gaa ñi askan bi dañuy jóg tout ci tribunal bi yàlla moo def sutura ndax bu fa gendarme yi néew loon alkaati yi seen professionnalisme ak alkaati prison bi xëy na dina demee na neen waaw. pour jeexal nan ngeen fas yéene def ginnaaw verdict non jàmm rek dañuy sànq dem nañu concerté wu ak suñuy client dañu Khalifa Sall bu ñu paree bu jotee daañu réunir aussi suñu biir li war yëpp daañu ko def incha allah. ok jërëjëf ñu fàttali ne ñu ngi woon ak ñoo ko bokk jërëjëf jërëjëf waaw.